salaamaaleykum yéen ngi si Tunu Sécurité daleen ak jàmm si vidéo bu mujj suñu formation Linux ngir débutants yi bi dina si wane yenn commande yi si li ëpp solo nag comme ni nga koy fay boo bëggoon a fay Linux bi da ngay def fay ko ak commande yi wala redémarrer donc dinañ wane yenn commande yi bala ñuy jàll. am na commande bi si njëkk mooy nom utilisateur bi nga yore yow boo bëggoon a changer mot de passe bi nan ngay def nom utilisateur bi. mën ngaa utiliser commande passwd mooy pour boo bëggoon changer commande bi da nga koy jox nom utilisateur bi rek boo defee entrée ni mën na dugalal mot de passe bi nga xam ne moo fi nekk fi mu toll nii après mu laaj le mot de passe bu bees laajaat le mot de passe bi boo defee entrée automatique danaa le mot de passe bi changé wu na man noonu rek nga koy defee da lay laaj mot de passe bi li fi nekk nii après nga dugal bu bees bi daal koy dugalaat bu dul base bi daal di changé wu. am na beneen commande tamit bu tudd who am I mën na la amoo solo boo bëggoon a xam ban nom utilisateur la fi mu nekk nii boo defee who am I boo defee entrée te lay wan ne fi mu toll nii Google nga exemple xoolal bañ defoon Sidu Suni boo defoon who am I dinaan la fi mu toll nii yaa ngi root kon mën nga xàmmee lii rek boo ko gisee nii rek jës bi nii muy wane ne yaa ngi biir root boo gisee bii nag dollar bi mooy wane ne yaa ngi no utilisateur nga nekk. who am I mën ngaa def nii ba tey bii daa mel dox sax waaye boo defee who am I dina lay wan ne ban nom utilisateur nga nekk. mën ngaa def who kese boo defoon who kese nii dina la jox yenn information yi si nom utilisateur beeg yooyu noonu. beneen commande ba tey mën ngaa utiliser exemple yaakaar naa ñaar yooyu leen si amoon solo comme nga bëggoon a dugg root waxoon nañ ko ba defa sudo s ni da lay laaj mot de passe bi boo daal di dugalee mot de passe bi automatique day dugg root. mën ngaa def log out pour mu génn ba base bi sell not losing sell defal exit boo defee exit bu daal di génn. loolu tamit am na neneen noo ko mën a génne ba tey boo defee contrôle D tamit ma tolloog exit ba tey boo bëggoon a génn fenn mën ngaa def contrôle D. après ñu ñëw boo bëggoon a redémarrer machine bi léegi nan ngay def mu toll nii boo defoon reboot boo defee entrée automatique machine bi day redémarrer wu moom nga def nii ñoo yam shut down boo defoon shut down def R mooy redémarrer bu la neexoon mën nga see dolli na muy pour mu redémarrer la automatique léegi. boo bëggoon a redémarrer machine bi mën ngaa def kon shut down R boo ko joxoon plus 4 muy redémarrer ko 4 minutes yi di ñëw boo ko bësee dinaan la fi mu toll nii programme nañ ko pour mu redémarrer 4 minutes yi di ñëw defal boo ko bëggee annuler defal shut down option C boo defoon shut down ni option C da koy annuler kon noonu lay jariñ. mën ngaa def shut down 5 wala 4 jox ko benn message exemple boo defoon ni après daa war a indi benn message boo xamante ne day wane war naa indi benn message boo xam ne day wane ne machine bi dina fay wala dina redémarrer ci kanam. boo defoon man shut down war na option fii print halt boo ko joxoon option halt moo p ñoo yem daanaka yëpp day fay machine bi automatique R bi da koy redémarrer c'est cancel
ni boo ko bëggee jox minute yi is not or now moo boo ko joxoon plus 0 moo nga ne ko comme ni ñu defoon léegi shut down redémarrer now reboot now automatique nga jox ko plus 0 ñoo yam day redémarrer machine bi. noonu nga ko mën a def noonu nga ko mën a fayee tamit boo defoon shut down rek daal koy jox option halt wala nga jox option P da koy fay boo defoon halt def plus 2 automatique après 2 minutes machine bi day fay. boo defee daa war a joxe benn message boo xam ne daa war a wane ne machine bi dina fay ci kanam ngir comme boo nekkoon administrateur ay machine yu bëri ay client daal di link aussi machine bi pour nga bëgg leen envoyer message ne après dina fay message bi loolu lay jariñ. kon noonu la ñuy fayee machine bi kon am nga option shut down bu la neex mën kaa jox minute yi nga bëgg a fay 2 3 wala 4 après option halt option P ba tey mën kaa redémarrer tamit boo ko joxee option R bu dee danga ko bëgg a annuler mën ngaa def C muy pour cancel kon shut down bi mën ko utiliser ngir def yëpp bu gën a fay machine bi ñu toll nii mën ngaa def shut down. après ci kanam tuuti da ngay gis raay na dama ko jox noonu koy redémarrer sax option H laa ko doon jox wala P mu xoolee fi mu toll nii mi ngi redémarrer machine bi. kon loolu moo nekkoon formation Linux bi ngir débutant yi bis boo amee benn avis mën kaa def ci commentaire yi boo amee benn question tamit mën kaa def ci commentaire yi bu jaree sax ñu tontu ko ci vidéo incha allah dinañ ko def bul fàtte partage vidéo ngir ñeneen jariñu si ndax Linux ci wala yaakaar naa amagul benn tuto ci YouTube bi bu fàtte abonné ci suñu chaîne bi partage vidéo yi comme ni ñu ko daan waxee rek loolu moo nekkoon kon formation bi lépp loo si am rek mën kaa def ci commentaire bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.